mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox it seen wàccuwaay di ñaanal suñu xalifa général Cheikh Bou Sidi Makhtar yàlla subhaanahu wa taala bàyyi ko ci kanamu xeet wi waaye bàyyi ko ci kanamu njaboot gi mu ànd ak gudd fan ak wér. bu ngeen ñu gisee nag ngeen xam ni dañu nekkaat ci lu rëy loo xamante ni moom la ñu dëgmal ñu ne ci Shahbaan fa tabaarakallahu tey it ñu seet ci tey suñu mag suñu xarit waaye di kenn ci njabootu suñu maam Bounama Mbaye muy kan muy Alaaji Ahmed Mbaye fa tabaarakallahu muy doomu góor gi Ablaye Mbaye bu Bekaay Mbaye bu maam Bounama Mbaye tabaarakallahu mu doon koo xamante ni macha allah ku yàlla baaxal la waaye ku xamit ci askan wi la fa tabaarakallahu ñu seet ci ko tey ci ëtt bi nga xamante ni moom lañ tuddee ëtt kër bu tabaarakallahu ñu ànd ak suñu caméraman Sidi Lamine Samake mu doon it xale bu am maanaa xale bu xam boppam xale bu fonk kër gi fa tabaarakallahu ñu ngi koy ñaanal yàlla yeggale ko. bu ngeen ñu gisee tey ngeen xam ni lu rëy moo xew muy guddi Cheikh bu Mouhamed Kunta tabaarakallahu te bu ñu nee guddi Cheikh bu xel yi war nañoo dem ci taalibe yi ñenn ñi nga xamante ni seen maam ànd nañ ak Cheikh bu Mouhamed Kunta fa tabaarakallahu moo waral tey ñu ñëw fii seet ci Ahmed Mbaye di waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom la maam Bounama Mbaye doon àndee ak góor gu tedd googu nga xamante ni si ni macha allah bu ñu nee Njaasaan rek xel yépp dem ci suñu maam Cheikh bu Mouhamed Kunta kon ngeen teewlu Mouhamed Mbaye mu duggal ñu ci waxtaan wi fa tabaarakallahu kàddu yi dong lañ doon ubbee sëñ Mouhamed bisimilah. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi fay nuyoo waaye di delloo itam di yëkkati nuyoo di nuyu ñi nga xamante ni bii ñoo ñëw fi seet suñu muy Cheikh Abou Mbaye ak ñi mu àndal ñëpp. di nuyu itam ñi nga xamante ni bii ñoo yor caméra yi ànd ak moom di def liggéey bu mucc ayib bi parce que kàddu yi tànk yi ñuy dox nekk na tànk yoo xamante ni bii tànk yu am solo la fi jamono toll. ginnaaw bu nu leen nuyoo di nuyoo ñi niy seetaan ñëpp ñi ngi yëkkati kàddu di leeral rek ci kàddu yi nga xamante ni bii moom la Cheikh Abou Mbaye posé léegi ànd ak Cheikh Sidi Lamine Samake ci Ndiassane TV. ñu ñëw fekk si ma fii di ma laaj ci diggante boo xamante ni bii muy diggante sunu maam Bounama Mbaye ak ki nga xamante ni bii mooy sunu maam Cheikh bu Mouhamed Kunta mi nga xam moo waral bis bii nga xamante ni bii moom lu dëgmal ñu di ko wax guddi maam Cheikh bu Mouhamed Kunta ñu war ci leeral waaye yaakaar naa ne ñun njabootu maam Bounama Mbaye bu ñu laajee loolu dañ ci am bu baax kontante ak mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax li tax ñu di ci am kontante ak mbégte mooy diggante la boo xamante ni bii diggante bu yàgg la ndaxte kenn mënul tudd ci jamono maam Cheikh bu Mouhamed Kunta te tudd ñu maam Bounama Mbaye boo gisee nag ma wax kàddu yooyu mooy ñëpp d'accord nañu ni ànd ci gëstu ni ki jëkk a jébbalu ci maam Cheikh bu Mouhamed Kunta mooy sunu maam Bounama Mbaye parce que nit koo xamante ni bis bi nga ganee àddina la jébbalu ci yow defe naa ni kon kooku kenn jëkku ko ci yow ndaxte maam Cheikh bu Mouhamed Kunta nee nañu fajar gi mu ganee àddina la sunu maam xalifa magu Cheikh bu Mouhamed Kunta dajeek moom ni ko gan gi la sama waajur doon wax ñëw na biig mu ne ko anamu mu ne mi ngi néegu maam ma koddu Jóob mu fekk ko fa yëkkati ko ni ko asalamtu nafsi jébbal naa la sama bopp delluwaat yi tamit leeral ni firnde ni kii mooy dooni xutbu zamaanu jamono kon am na loo xamante ni bii Kunta def nañ ko ci njabootu maam Bounama Mbaye ndaxte ki xam liir bu juddu tey ni dina doon xutbu kooku itam nit la waaye dara la ki nga xamante ni bii nag mooy maam Bounama Mbaye waajuram bu góor mi ngi ndànk andiwul boppam ndànk moom ndànk la juddoo ñu bari nag ñu ngi wax naan moom moo ànd ak sunu maam Cheikh Bounama ñëw sanc ndànk waaye déedéet moom ndànk la juddoo ci 1840 la gane àddina foofu ci ndànk waajuram bu góor ñu di ko wax maam Maar Mbaye moom moo nekkoon ak Damel Amari Ngoone ak Damel Birima bi nga xamante ni bii nekk na ak Damel Birima Cheikh Bounama bi ko Cheikh Sidi Makhtar yebale ba mu ñëw ak ci jànkonte bi mu jànkonte ak buur yi mu fi fekk susuma Damel Amari Ngoone ba nga xamante ni yëkkati na Kajoor
teg ko ci loxoy Damel Birima foofu sunu maam moom Maar Mbaay li mu def mooy ci mayu yàlla gis na ni naar bii de am na lu yàlla def ci moom loo xam ni képp koo xam ne yaa ngi wut diine boo ko toppee rek man nga am li ngay wut ci diine mu ñaan ni daal dama bëggoon ànd ak buur bi ci biir loolu nag ñu fab yi tamit soxna su baax suñuy wax Mama Koddu Jóob nga xam ni Barjaal la jóge te sunu maam it Barjaal la jóge dénk ko sunu maam Cheikh bu Mouhamed Kunta dal di koy boole ak moom Maar Mbaay bi ñu ko boolee ak moom ñu ànd ñoom ñëw ndànk bi ñuy ñëw booba ku nekk xam na géwal am na lu mu baaxoo muy ci lan ay ndënd ak ay sabar ak foofu mu àddina waaye loolu la maam Cheikh bu naa ma jëkk a génne ci moom parce que daf ne ko maar mu ne ko Kunta mu ne ko dama bëgg nga sànni ndënd yi ma xar sa dënn bi def ci leer waaw ginnaaw bu mu xaree ndënd yi sànni ko loolu nga xamante ni bii daal lépp loo xam maam Maar Mbaay naroon na ko def bànneex ci àddina mu ne ko da nga koy def baatu laa ilaha illallah boo ko defee dinaa fab leeru basmala def ko ci yow maam Maar Mbaay it noonu la ko doxale fa tabarakallah dal di sànni ndënd yi dëddu àddina jël baatu laa ilaha illallah def ko mu wéttalam waaye ginnaaw bu mu ko defee yi tamit mu dund ndànk ba am fa 20 ans am fa benn doom bu baax bu ñuy wax Bonaama Mbaay foofu la Bonaama Mbaay dugg see jamono Bonaama Mbaay boobu nag nekk taaw mais nekk doom ju baax joo xamante ni bii nit ko baax la nit ku doon jaamu yàlla la nit ku bëggoon Cheikh bu Kunta la waaye nit koo xam ni la buntam ci Kunta wax dëgg yàlla mooy waa kër njabootu maam Makoddu Jóob Kunta yëpp la joxoon cër nag parce que Cheikhul Bekaay moo yoroon xilaafa ga mu joxoon ko cër lool ànd ak moom waaye njabootu maam Makoddu Jóob dañoo nekkoon dénkaane ci njabootu maam Maar Mbaay ak maam Bonaama Mbaay ndax ñoo ànd jóge Barjaal bi nga xamante ni nekk nañ dénkaane ci ñoom yi tamit ànd di jaamu yàlla ba Cheikh bu Kunta feeñ jamono en 1840 comme ni ma la wax loolu Bonaama Mbaay jébbalu ci moom bi nga xamante ni dem nañu ba nga xamante ni bi Cheikh bu Kunta nekk na nag mat na sëkk góoru yàlla commencé di def cheikhaam yooyu nga xamante ni daf koy def yenn saa yi mu réer yenn saa yi mu feeñ maam Bonaama Mbaay nekkoon na ku takkoo woon ak moom koo xam ni xam na ne àllu Kajoor bi dëgër na wow na te dina tollu jamono lekk du fa am naan du fa am sunu maam daana jóg dem di ko wëri bu ko dee wëri da koy fekk ci digg àll bi ci benn taatu garab mu toog rek di def sikar bu ko defee daana ko yóbbaaleel moo tax ñu naan Cheikh bu Kunta dafa bëggoon ñaam bi déedéet mais àll boobu dara amu fa woon lu nit mën a lekk te daana toog semaine dem na bay lekk ay xobi garab day yëkkati ñaam bi joo xam da koy lakk def ko ci morso di ko wër bu ko gisee daf koy jox yóbbul ko ndox yóbbul ko yëpp bàyyi ko fa mu continué waat di liggéeyam ba bi nga xamante ni bii nag gis na ni fi mu toll liggéeyam mat na sëkk moom Cheikh bu Kunta dellu na gànnaar ci dellu boo xam ne yóbbuwul woon boppam parce que am na dellu boo xam ne bu njëkk bi dem bu njëkk bi maga ma ko yóbbu Cheikhul Bekaay waaye dem bi nga xamante ni bii nag moom moo demal boppam mooy bi mu demoon Boutilimit ci Cheikh Sidi El Kabir ginnaaw bu mu demee Boutilimit ci Cheikh Sidi El Kabir bi mu demee li mu ko wax mooy asalaamaaleykum ginnaaw bu ma la nuyoo damaa ñëw pour jël si sama ndénkaane waajur Cheikh Sidi El Kabir ni ko kan moo la wax sa waajur daf ma dénk dara mu ni ko bi mu la koy dénk maa ngi taxaw mu ni ko loolu ngay wax de bu fekkee nekk na ci yow kon dénkaane bi war nga xam fi mu ne foofu mu ni ko waaw ci kaw boo ma joxee ndigal Cheikh Sidi El Kabir ni ko jox naa la ndigal mu dugg ci biir jël ndénkaane ba bi mu jëlee ndénkaane ba ñibbisi bi mu ñëwee nag la commencé nag génn nag mënatu la toog ndànk ci ay magam parce que am na loo xam bu ko yàlla defee ci yow pour nga nekk ak say mag day xaw a difficile te wax dëgg yàlla ku ne xam ne ni Kunta di doxee ñoom ñëpp dañoo joxante cër te beneen bi itam mooy Cheikh Sidi Mokhtar waxoon na ni askan woowu di askanu Kunta wali yu du ñàkk mukk di feeñ ci ñoom wali yu bu sanku rek dëddu rek beneen day feeñ te gis nañ ni maam Cheikh bu Mouhamed Kunta wax dëgg yàlla wilaaya feeñ na ci moom
mbir mu bari rëy feeñ na ci moom mu daal di commencé nag di topp dëkk yi comme ni mu ko doon toppee benn par benn ay Pire ay Baañak Dakar Dojak kër Njoba Bintaak Mboojee nag kër Yoro Sadio yëpp jaar na ci waaye nag li muy dem yëpp mi ngi ànd ak sunu maam ma Xureja Mbaay di doom ci Bonaama Mbaay di taawam parce que ba mu ko ne nan dem maam Bonaama Mbaay daf ni ko bëgg naa la lool waaye ndénkaane ngeen ci man te maam Abidine mi ngi dund maam Abidine moom yor na xilaafa Cheikh Bonaama nee na nu juróom-benni fan am na ñu ni juróom-benni fan la mu ne ko yi tamit maam Xalifa mi ngi fi di sa mag kon bu ma demee ànd ak yow day nuru leneen waaye àndal ak sama taaw bi di ma Xureja bi mu àndee ak taaw ba di ma Xureja di def seeni siyaaxa ba ak si kër Njoba sama maam nee na Cheikh Bou Kounta bi mu fa duggee xalwa ci néegu ñax bi ñu ko joxoon dem na ba néegu ñax bi ànd ak moom di sàbbal yàlla muy ay kiimaan yu rëy yoo xam ni moom mi ngi koy constaté ci Cheikh Bou Kounta yoo xam mi ngi feeñ ci moom mu nekk kër Yoro ñëw Mboojeen ñëw Njaasaan ba bi nu ak seen Njaasaan yi tamit ànd fi nekk fi di jaamu yàlla am na ñu ni juróom benn weer la am na ñu ni ñeenti weer la waaye daal waajuram comme ni ko maam Xalifa waxoon ni ko Bonaama Mbaay ku bëgg njaboot la comme nee na la nga ànd ak taawam àndal ak taawam ma Xureja dem bu ñëwee seet si la nga téye ko fa ginnaaw loolu Bonaama Mbaay takk na fasam ñëw seet si ma Xureja ak Cheikh Bou Kounta noonu toogee Njaasaan ba nu ñëwee yi tamit fekk leen fi dafa ñëw rek mu jox ko loxo ni ko Bonaama ñëw nga mu ne ko waaw mu ànd ak moom ci tool yi la ñuy wax asuñay nag boo gisee ñu di ko wax ay ñay ñoo fa dëkkoon mais dàq ñay yi dem mu jox ko def ko tool mu def ko tool ba léegi ñun suñu tool yépp côté boobu la féete mooy ci yoonu kër Xaali ginnaaw bi nga xamante ni bii jox na ko tool yi tamit bi mu ñëwee fanaan bët set fekk nañu takkal ko ay néeg waaw defi ko dénk ko itam jàkka ci li waral ñu naan Bonaama Mbaay mi ngi ci jàkka ci nit ki nga seet si na gane si ko mu may la kër may la tool teg la ci jàkka kooku téye na la mu toog demaatul ba maamam ma Xureja moo dem jëli yaayam ak ay rakkam ñuy sama maam Bekaay Mbaay bi nga xam ni moo jur Ablaay Mbaay man sama baay moom moo leen jëli bi mu leen jëlee nag andi leen fi nga xamante ni bi mooy Njaasaan ñu fekk si fi seen taaw muy maam ma Xureja ñu bokk fi nekk ànd ak Cheikh Bou Kounta di jaamu yàlla tàggoo tunu ba ni nga xamante ni bii 1910 ci gàttal la Bonaama Mbaay dëddu génn jamono waaye fépp foo xam ne Cheikh Bou Kounta teg na fa tànkam ci ginnaaw loolu amul fu muy gestoo te gisul Bonaama Mbaay amul lépp ñun ñoo ko ànd waaw voyage bu mu dem rek tukki bu mu dem rek parce que ginnaaw loolu benn génn la fi génnaat muy Gàmbi ci bitim réew muy xelwa boobu ñu doon wax kër bi muy dem ci xelwa bi ñoom ñaar ñoo ànd te ànd na ak fukki góor ak ñaar waaw waaye bi muy ñëw ñibbisi ci gàttal daal ginnaaw bu mu duggee xelwa ba nga xam ne génn na xelwa ba ni ko Bonaama mu ni ko Kounta mu ni ko lépp loo xam ne maa ngi ko doon wut ci àddina rek suñu borom defal na ko fi mu toll bu ma nee garab waxal mu wax bu ma nee dof wéral mu wér lu ma bëgg rek yàlla suñu borom defal ma ko fa sama maam Abdou Khadir Jeylaani eggoon daal teg fa tànkam teg naa fa sama tànk fi mu toll man maay ndonoom teg naa sama tànk ci ndëggul tànku sama maam Abdou Khadir Jeylaani lépp loo xam ne ñaan naa ko suñu borom dina ma ko may fa la wax la woon garab yi ba bi muy ñëw bi muy dem fukki góor yàlla ak ñaar waaye bi muy ñëw am na ñu ni 300 ak fukk ak ñaar ànd naa ak ñoom dafa dox jaar ci géej gi ñëw Njaasaan bi mu ñëwee nag ñibbisi jóge Njaasaan ci tukkeem boobu ba ni mu génne àddina Bonaama Mbaay génn àddina 1910 Cheikh Bou Kounta génn àddina 1914 Bonaama Mbaay ak Cheikh Bou Kounta génnaatuñu Njaasaan ñi ngi am kontante bu baax a baax ci li ngeen di laaj noonu parce que loolu am na solo parce que ay maam bu nu àndee ay doom ànd sët foog ñu ànd kon relation boobu li nga xam moo fa nekk
mooy li fi mag ñi tracé woon bàyyi ko fi tey tamit kenn mus ko dindi même bu nu demee ba ki toog xilaafa maam bu naa ma bàyyi tële ci def bi nga xam ni moom la ñu taamoo géwal sax du tee toujours li ma daan constaté ci mag ñi mooy dañ ko fiy bàyyi di ko warmaal loolu sàmm coloré la parce que toll nay temps ginnaaw bu fi sama maam bu mbaay toogee xilaafa bi nga xam ma Xureja Mbaay dëddu na rakkam maam bu naa ma mbaay toog maam bu mbaay toog xilaafa mi nga xam mooy waajuru Abdou Mbaay nekk fi uuf njaboot gi daan ci liggéey bu mucc ayib kunta yi daaw ñu def dara loo xam ne woowuñu ko laaj ko xalaatam te ndaxte nag ñi ko daan laaj xalaatam da lay leer ni ay nitu yàlla la wala luy yàlla nag boo xam ni comme lii waxoon ci yonent bi rek ni yàlla moo ne ko loo wax maa la ko waxloo ba pare ni ko deel diisoo kon gis nañ ni loolu ku mel ni Cheikh Sidy Lamine Bou ku mel ni maam Sidi Yaxya daanoon ko dund ak ku mel ni Baye Bou di ko dund ak góor gi bu mbaay di sunu maam daawuñu def dara mukk ci dëkk bi te diisoowu noonu moom daawuñu tëju te tëjuwaale wuñ ko waaye ubbiloon nañu ko kanam ba nga xam ni moom it bu gisee lu mu leen war a wax dina leen ko wax ca na mu leen ko war a wax parce que loolu barki démb rek maa ngi koy def témoignage ci sunu diggante ak ki nga xam mooy Cheikh Sidi Omar Imam yàlla na ko yàlla yërëm dafay faral di foo ak ñun géwél yi torop ba buñ ko nuyoo sax day wax géwél yi xaar leen ba ma nuyu nit ñi benn jour mu woo ma ñëw mu ne ma Mohamed ma ne ko naam mu ne ma li may def noonu xam nga lu ma ci jublu ma ne ko mu ne ma maa ngi ci jublu ngeen ñeme ma ba bu ngeen ma gisee ci lu dul dëgg wax ma ko xam nga loolu doy na waar Cheikh Sidy Lamine nit ki bu demee ba nga xamante ni bii manqué na koy wax dëgg rek commencé na dugg ci problème kon yal nañu yàlla ñimeeloo ñu ñuy wax dëgg pour ñu ñuy wax dëgg te ñun nag kunta rek la na am wax ji mën na bari ku ne mën na dem feneen ba mu des njabootu maam bu naa ma bàyyi parce que nag na Cheikh bu Kunta Cheikhul Bonaama ak Cheikh bu Kunta ni ñu ànde woon ak Bonaama Mbaay ba léegi dara jógu fi parce que ànd bi damay wax toujours ni dugub la ak sëb tool ya cin la boolewu leen ca tool ya la na ànde woon tey bu ni woon Njaasaan kenn ku ne na nga dellu fa nga dëkk ñun dañuy ànd ak ñoom dem ndànk bu nee itam ndànk kenn ku ne na nga dem fa mu dëkk ñu ànd ak ñoom dem barjaal kon du ñu tàggoog ñoom parce que Mama Kodou Diop barjaal lay des ak ñun te yaay fu mu nekk bàyyi fekk ko fa kon daal xam naa ne ànd bi rafet na dara ñaaw ci loolu yi tamit bi nga xamante ni bii ñëpp dëdd noonu mag ñi ñun ñu des fii tamit lépp a ngi rafet ndaxte li tax mooy man lii de bi ko sama bàyyi yoree sama ndijaay di Abdou Mbaye di ko doxal muy rôle bii ñuy doxal tey man ci sama wàllu bopp bokk naa ñi daan wax ni nanu tëye ak bàyyi Abdou Mbaye sama ndijaay ak fukki loxo ñoom naar yi ndax bis bu ñu ko ñàkkee kuy taxawoo lii de ci njabootu maam bu naa ma Mbaye man gisuma ko waaye léegi mën naa ne am nañu Abdou Mbaye yu bari ndaxte suñu rakk ngi ne Abou Mbaye bu waxee sa xol sedd bon keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak man mii nga xam damaa nekkoon sama digg activité dagg activité ya te xaw ma lu ma andi te loolu lépp mbirum Cheikh bu Mouhamed Kounta la dara du hasard kon daal ñi ngi ñaan kóllëre bi nga xam mag ñi àndoon nañ ko yàlla bu ci dara yàqu te yal nañ ko yàlla sàmmal ci bijaayi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laaj boobu loolu laa ci am lu ma doon gàttal soo amee beneen laaj boo xam da nga koy laaj it ma tontu la ba tey. di sant yàlla bu baax di lâcher benn message bi nga xam ni moom lay lancé mooy ñu gën a góorgóorlu ci ahlu kunti parce que ñun mënuñu am lu leen gën parce que keneen koo toppi bàyyi fi kunta mboolem ku may déglu laa wax de ci àddina bi nga déglu ni lépp luñ ci topp rek bu delloo ca cosaan la ci kunta lay dellu koo fi man di topp ak ku mu mën a doon boo toppee jaar-jaaram mu dellu ci kunta ndaxte 1800 la fi Cheikh Bounama ñëw bi muy ñëw benn taalu diine la fekk muy xaale Amar Fall bu Pire te bi ñu ko toppee mu dugg Fuuta ñu topp ko mu dugg Mauritanie ñu topp ko dafa génne ci daara Cheikh Sine Maam di Bekkaay bu walaat kon kunta rek moo fi nekk leneen néew fi koo fi mën a toppit boo ko toppee mu ñëw ba ci kunta mu simmi ay dàllam jox ko loxo waaw Cheikh bu Kunta nag wootewul tariix
parce que ba muy woote man xaala laa ilaha illa allah fa kun lahu aw nan bil ixtisaan la wax kon kooku wootewul tarixa ginnaaw bu tarixa amee ba pare ñoom Kunta ñoo coiffé tarixa yépp kon nag boo amee ndoxum sam-sam Cheikh bu nee na dem di rootaani kaay wax ma lu la dal Baye bu Jóob ma dégg ko mu ni moom rek laa fi gis ci ab taalibeem nga koy jox àddiya sànni ko ci géej moom rek laa fi gis ci ab taalibe boo xam ne day dox ci naaj niir di ko tiim waaw kon moom ay taalibeem egg nañu ci martaba boo xamante ni bii ngay toppi keneen sax erreur la di fi bàyyi ahlu kunti yu boo demee ñoom dañuy defar ay waliyu waxtaan bi moo gàtt rek parce que boo toppee Kunta ba ci Cheikh Sidi Ali doomu Cheikh Sidi Yaxya defar na fanweeri waliyu ak juróom-benn Cheikh Sidi Yaxya waajuram defar na juróom-ñaar fukki waliyu yoo xam boo demee Axibli dañu leen woon kenn ku ne bala ngaa dee da ngay ñëwaat ba ci man boo demee nii lañ leen rangale boo demee Axibli ci histoire ñun ñi ngi gëstu bu baax dara réeruñu ñi gëstuwul xamuñu ñoo réer di dem mais ñun ñi gëstu xam luy ahlu kunti yu billaahi duñ ko yemale ak kenn ginnaaw ñoom dara newul seen ginnaaw xanaa ak yonent parce que Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moo ko wax mu ni topp naa sama maam rasulillahi ba nga xamante ni bii benn buntu rek ma ci dese muy yonent gi te buñ ko tëjuloon ma dugg te loolu nag benn wëllu yu benn bëñ day fonk te weex waaye benn askan nga génn ci ñaar fukki góor yi yàlla ak benn ñëpp di wàllu yu ahlu kunti rek moo ko am Cheikh Sy Lamine ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yal na leen yàlla sàmm te defal leen jàmm Abou Mbaye sa liggéey rafet na ñu ngi lay ñaanal di ñaanal képp ku ñuy seetaan mbaa nga di ñu déglu guddi Cheikh bu daal képp koo xam tardé nga ko tardé nga loo xamul yonent bi moo woote Cheikh bu Cheikh Sidi Maxtaar xalifatul am di tariqatul qadriya mooy ndonay mag ñi mooy ndonay cheikh bu Mohamed Kunta maamam mooy donay cheikhul Bunaama mooy donay cheikh Sidi Bekay mooy donay cheikh Sidi Mohamed mooy donay Abdourahman mooy donay cheikh Sidi Ahmed Sahid Bunaama borom baaba waaye mooy donay cheikh Sidi Asbakar moo doon itam cheikh Sidi Mahamadul Bekay bu walaata moo doon Uqba maamam waaye mooy donay Seydina Mohamed barki démb la jógee Mali la fa teew ëpp na juróom fukki réew ak lu tegal ñëpp d'accord di ñu xonq coy di ay naar ni cheikh bu Sidi Maxtaar mooy xalifatul am di tariqatul xaadiriya asalaamaaleykum wa rahmatullah la bu leen fàtte démbo neexoon na baarun abil baasha